ngay fen ba sa jabar wàcc la ngay fen ban tas mairie ba nga nekkoon ngay fen ban dàq la fa nga doon liggéey ko neel di fen rek boo duggee ci suuf di nga bàyyi fen. Barthélemy da ngaa wax ko dugal sa bopp ba takk sa bopp saret parce que boo waxee lii yow tey dafa mel ne que Ousmane Sonko la nga doon ànd ak moom yow gëmoo ko woon mais boo ko bëggul ne ko sama doomu ndey li nga wax man gëmoo ko quoi bàyyi Macky Sall mi ngay wax li ngay wax. Ousmane Sonko bañ ba génn ne képp kuy saaga bokkul ci man Sénégal yëpp dégg ko ba patriote yi tey meroon ci ñi nga xam ne ay buruxlu man lañ doon ci buruxlu tey pour créer yenn divergence yi ñëpp xam ko yow nga wëlbati ko ne lu mu wax kilifa diine yi ba bàyyi duul mag du fen surtout ñi nga xam ñoo nekk suuf nag kilifa yi civil naka la yore yenn armes yi ngeen fekk ay nit seen biiri place sonko ngeen jàpp ñooñu jël ay barre de fer ñu jël ay jaas yi di ko dóor ay nit que ñoo nañ leen bàyyi quoi ñu xam ne la après ñu bàyyi leen quoi. Ousmane Sonko taxaw na fi nga xam ne moo ko lan la leen yekk nee na leen loi d'amnistie bi day tëb bu fekkee ne ñun waa ñu répondre à leurs actes c'est ça que Ousmane Sonko a dit loolu la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ngay nekk di fen kaa mi dégluwaat leen ko. Sénégal bii lan la waxul Macky Sall am nañu laaj rek yéen ñëpp fi la leen fekk lan la waxul Macky Sall. li mu wax Macky Sall moo tey te bu démb doon tey ñu delluwaat ci lañ waxoon Macky Sall bu taxawaatee salfaaña droit ak loi wu Sénégal ñu taxaw jaamaala at moom waxaat ko lañ ko waxoon Ousmane Sonko jàkkaarloo ak moom waxaat ko ne ko carrément yow ab dictateur nga. Macky Sall bu fi nekkaanoon def la mu defoon Ousmane Sonko wax ko la mu waxoon ñu ànd ceewaat ak moom yow kon li nga doon ànd ak Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko di wax li muy wax Macky Sall kon ça montre que ne que carrément yow new bukki bu sàngoo déru ba nga woon kon yow da nga àndaloo Ousmane Sonko pour pëtaxal ko Barthélemy Dias nag tey wane nga sa bopp montré nga que carrément yow li ngay ànd ak Ousmane Sonko naan sama doomu ndey yëpp lam doon wax Macky Sall nga doon taxaw ci wetam muy wax li muy wax Macky Sall naan ko Macky Sall yow yaa yàq réew mi yaa def lii yaa détourné alal bii sa ministre nangam yëg nga ko xam nga lii xam nga leen ngay toog di ko tàcc kon di ko rey ci ginnaaw kon yow la nga doon wax kon du dëgg ci yow Barthélemy Dias tey sa masque daa tombé yaa dugal sa bopp Barthélemy da ngaa wax ko dugal sa bopp ba takk sa bopp saret parce que boo waxee lii yow tey dafa mel ne que Ousmane Sonko la nga doon ànd ak moom yow gëmoo ko woon mais boo ko bëggul ne ko sama doomu ndey li nga wax man gëmoo ko quoi bàyyi Macky Sall mi ngay wax li ngay wax bu boobaa kay boo génnee tey wax ko ci lay safe mais yow tey nga toog ba tey di ñu wax naan di ñu xamal naan carrément lu mu waxul Macky Sall a ca déglu leen. lan la fi waxul kilifa diine yi. foofu moom ay cotti sari kese la bàyyil fen Ousmane Sonko mënu leen koo génneel benn vidéo bu muy taxawee di ñàkk worma wala muy wax benn kilifa diine wax joo xam wax ju ñaaw la bàyyil fen. lan la fi waxul quasiment à tout le monde dëkkaloo fi ñu fu ñu dëkkul kan moom mos a toog ne noonu dañ koy jàpp ci ay kàddu woon wala day fokkati lii wala laa am ci ay kàddu woon. yow kenn fokkatiwul sa mairie ci ay kaddu kenn fokkatiwul sa mairie ci ay kaddu encore une fois da ngaa am problème avec la justice parce que da ngaa rey doomu jàmbur ba ñu jël la tey jugé la ci loolu ñu jël nangu sa mairie ci loolu ñu ko xamul xam leen ko affaire da Ndiaga Diouf moo tax ñu nangu mairie bi ak lan Barth bàyyi ñu waaye bu ñu wax loolu. maintenant nag tu penses que tu as le pouvoir def lu la neex yàggatul wala yàggatul. ma ne mbokk yi fu may daanelee. ma ne doo fi daaneel laa la wax braquage la mairie. doo fi daaneel de fii de doo fi daaneel tey. braquage. ma ne doo fi daaneel laa la wax daaneel mukk doo fi daaneel de yow boo fi daaneel rek nit ñu am problème daaneel déedéet yàggatul kay yàggatul yow tey instant bi toll nii say jours ci politique sont comptés est-ce que jeexul ba pare sax te am mayaat la nga waxaat comme que loolu nga fi nekk kàcc rek. puis bëgguma ci sori. di masawu askanu Dakar di masawu tamit conseil municipal de la ville de Dakar wante nu ma ko waxee rek ci tubaab ku jóg dem braquer ji banque mën nga ñëw tey par exemple nga ñëw Gédo ñu ne ñëw nga Gédo am na benn banque wala da nga place Indépendance am na benn banque yow nga toj banque bi nga braqué ko nga daw même suñ la jàppee dans 10 ans yow xanaa doo xalaatee que da ngay dem vacances man loolu nag laa bëggoon dalal xelu nit ñi te di ko waxaat damay bañ ëllëg ñu ne ñii dañuy fayantoo wala ñii parce que Sénégal mootul continuer ci lii yor nguur foog ni lu la neex def lu la neex wax mënutul continuer
dëkk bu amul justice mootul continuer lu ëpp 80 personnes ñàkk nañ seen bakkan pour dernière alternance parce que justice da doon fooye yoon di jalgati le droit tey on a une autre certaine justice bu jàppale ne que ci gàttal ndigal bu ñu leen jox dañ koy exécuté xam ngeen du question de sax loi du question de ku jàng ak jàngul question de bon sens la mënu leen gis lu mel ni préfet laa wax man xeebuma kenn wante préfet taxaw ne maire bi man maa koy rek mënu nekk adjoint en plus au préfet mooy comme tey su leen waxoon tey ci gàttal gouverneur mën na jëlee président de la république fu mu nekk kooku soxlawul nit di jàng bu xam ne ni mënul nekk mais comme ñoom dañu jàpp ne que. li nga bëgg a wax ñun xam nañ ko Barthélémy Dias te loolu nga ko may yow li ngay wax nii instant bii toll nii man dama kontaan ci li ngay wax xam nga dama kontaan ci li ngay wax Bart parce que yow da nga ne justice dafay nekkoon di def lu ko neex justice dafay nekkoon di def lu ko neex Barthélémy Dias te yow yaa ñoom yéen a àndoon Macky Sall di def lu ko neex ngay taxaw di créer ay kii naan y aura pas d'élection di fecci di taaxuraan yow sax ñoom papa ak seen waa kër di kontaan parce que dañoo teg benn injustice benn nit 80 et quelques personnes xale yi nga xam dañu leen a jàppoon ci kaso yu tëj leen Barthélémy Dias pendant ce temps fan nga nekkoon Barthélémy Dias Barthélémy Dias yow fi nga waxee safewul Barthélémy Dias fi nga koy waxee safewul Barthélémy Dias tey da ngaa weer sa bopp parce que weer sa bopp mënut a weesu benn justice bi fi nekkoon démb Macky Sall nekkoon fi di jàpp doomu jàmm di leen tëj di leen def lu leen neex jël Ousmane Sonko teg ko lu ko neex yow nga ne kat carrément justice boobu baaxutoon mais justice bi aussi tamit daa ñëw bëgg a def noonu moom tamit kon yow justice bu baaxutoon boobu noonu lan moo taxoon fa nga ca tolla yow taxawoo yow Barthélémy Dias nga ne tey instant bi Macky Sall li muy def teg ko ci yoon xale yi mu tëj kaso war na leen tëj kaso li nga xam ne moom lay teg Ousmane Sonko bien vrai que ànduma Ousmane Sonko mais li muy teg Ousmane Sonko d'accord ma ci lan moo tax Barthélémy Dias instant boobu waxoo ko woon nga bàyyi ba démb le 6 janvier 2024 nga koy doog a wax yow Barthélémy Dias yow Bart ko yëpp yow Bart qui es-tu yow Barthélémy Dias ba ngay wax naan kii instant bi dafay def lu ko neex kan mooy def lu ko neex li fi nekk yëpp sa bàyyi Macky Sall ko fi bàyyi ngeen tase fële na leen def benn congrès boo xam ne mi ngi amoon fii nii xaw ma grand théâtre la xaw ma mooy la président Macky Sall ne la Bart je vais dire à ton père que tu as bien travaillé nga ñëw tàccu ree tapal ko bëggoon Ousmane Sonko ñëw ci forum boobu noonu Ousmane Sonko nee na man du ma ñëw ci yooyu Macky Sall na dem ma dem parce que c'est un dictateur li muy def ni teg ko ci yoon xale yi muy tëj ak léegi teg ko ci yoon nga wëlbati ko ànd ceeg moom tey yow nga ne loolu nan tey samtul yow tey nga koy doog a mën a xeex quoi nga ne yow tey nga koy doog a mën a xeex comme que sa incohérence bi nga nekkee moo nekk nii da ngaa incohérent putain de sa race oh là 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 je suis désolé mais parti yow c'est fini pour toi. C'est fini, Barta. Oui, ça va bien aussi. Barti, c'est fini pour toi. Parce que tey instant bi ñu toll nii yaa ngi wane sa bopp yaa ngi wane li nga xam ne moom nga nekkoon démb yaa ngi wax ne que carrément Macky Sall nekk ci la mu nekkoon du dëgg du yoon dafa nekkoon di salfaañe li nga xam ne mooy droit ak loi dëkk bi tey da yaa ko wax tey. démb yaa ko wax de léegi nag nga bëgg a wëlbatiku tey instant ne da ngay dal ci kaw Ousmane Sonko quoi gis nga dafa am yenn yoo xam ne nit da koy éviter à chaque fois mooy bu wax jotee waxal bu wax jotagul toogal nga noppi bu wax jot Ousmane Sonko loolu leen rawee Ousmane Sonko da leen a rawee ci moom bu waree wax instant bi mu waree wax day wax mais bu warta wax day noppi wax tuuti job lu bari 9 mois ngeen commencé yuuxoo ka talaxu damaguñu ak yéen fenn te incha allahu rabbi Sénégal dañ koy teg ci raay par force indépendance de justice bi nga xam ne moom ngay wax nii ne yow yaa koy indi non c'est fini la justice elle est indépendante instant bi ñu toll nii justice bi c'est fini defar nañ ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na la séparation des pouvoir exécutif législatif ak judiciaire ndax biñ fi defee son looxoor yooyu noonu amaana le premier ministre mënoon na woo le ministre de l'intérieur ne ko kat carrément defal lii wala defal lii
la am Saint-Louis konoon day woote tey instant woo procureur ba fa nekk procureur bi yónni waa BIP wala waa GIGN te bañ ko waree def dañ koo def xolal ci yoon lañ ko teg nekk leen ay nit Bart politiquement c'est fini pour toi politiquement c'est fini pour toi loolu laa duma lay wax maa ngi jégalu guys di leen wax ne leen